nga yéeg ci escalier ba àgg fa nga àgg ci kantanu yàlla ba max escalier ba ndax xel sëñ Ablaye ginnaaw yàlla suñu escalier la ci bàyyi lay jazaaka baay Abdoulaye amuñu sa bay jazaaka baay amuñu ko Abdoulaye baay Abdoulaye baay Abdoulaye baay imam ma ne imam lii may wax kenn du ko dindi sëñ Ablaye bay na tool bi wala déet aar na tool bi wala déet ay buduloon moom kon jazaaka baay Abdoulaye baay Abdoulaye amuñu sa bay jazaaka baay Abdoulaye baay Abdoulaye jazaaka baay Abdoulaye baay Mbay Sarr Allah fay jazaaka baay Abdoulaye baay man Abdoulaye defal jazaaka baay Abdoulaye imam fii rekk la ñu dem bëkk dem muy mbay ngeen ku ñuy wax ni Baasa Ngom
di doomu bàyyi di bu ngom dafa wàcc oto bi rek addunaam tukki mu ndeke mu ni ndax sëriñ Ablaye lay la doon denc dal di yëngu te fii moo gën a gàtt sa bàyyi dem Casamance joolaa yi jaaxle mu defar leen ba ñu kan jaaraama jaaraama Baye Abdoulaye jaaraama li nga def ci waa Kañe boobu jëf jooju jar na jaaral kon jaaraama Baye Abdoulaye Baye Abdoulaye mani xoolal du ma guddal mani Idda xale yi dañu bëgg Sëñ Ablaye te xamuñu wala déet da ngeen ko bëgg te xamu leen waaye bëgg ngeen ko jël bëgg dinaa la wax nag lu tax Mamadou Lay Ndiir yàlla na yàlla yàggal ko fi may jóge Sëriñ Tuubaa moo ko feeñ ànd ak Seydina Isa ne ko Mamadou Lay soo bëggee àgg waaye Sëriñ Ablaye mu jaaxal léegi boo bëggee àgg waaye Sëriñ Ablaye Mamadou Lay jaaxle la ca yéen mu ne lu may way moo tax dugal na ko ca bu kenn way dafa ni Cheikhul Khadim kaksuka tasqini leylal juma la ànd ak Seydina ñu naan naan wayal Cheikh ya am nga Ridwaan ñun Ridwaan rek la ñu dëgg dafa ni Cheikhul Khadim Serigne Touba kaksuka tasqini da ko jox ab kaas naka naanam laylal juma guddi ak juma la ànd ak Maam Seydi ñu ne ko Mamadou Laye waaye Sëriñ Ablaye laylal juma la ànd ak Seydina ñu naan kan wayal moom lay am fulla ne lan laay wax lu may wax ñu ne ko waxal Abdoulaye Thiaw yaa habibi Abdoulaye Thiaw yaa habibi yaa khalili am la doyna ay seetal li rek waay wala mooy yaa habibi koo bëggul doo àgg ak moom fenn mu ne waxal Abdoulaye Thiaw sama xarit sama sopp Abdoulaye Thiaw yaa habibi Abdoulaye Thiaw yaa habibi yaa khalili am la doyna mu ni ñu koy méngal du seen maas am de dafa ni ñu koy méngal du seen maas waaw lu tax mu ni bàyyi ba yoon ne maam gayoon ne Abdoulaye yaa Sharifo ni ñu koy Bye bye yoon ne maam gayoon ne Abdoulaye huwa noor Abdoulaye Thiaw yaa habibi Abdoulaye Thiaw yaa habibi yaa khalili am la doyna du seen maam bye bye yoon ne maam gayoon ne la Abdoulaye
alhamdulillahi ala kulli xaal wasalaatu wasalaam ala xayri al-anbiyaai wal mursaliin wa ala aalihi wa sahbihi ajmaiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan ci yàlla sunu jataay bi yàlla na ko yàlla boole ci jataay yàlla na guddik Maam Cerno ji yàlla na yàlla yokk seeni leer fañu ñun ñu nu fi bàyyi yàlla na ci yàlla fekk suñu yaay di ziyaar suñu xalifa sunu baay sunu xarit sunu soppe sunu lépp di ñaan yàlla na fi yàgg tam wér lépp lu bay lay jaboote ñu nekk ci kaw suuf tey yàlla dogal mooy kilifa ci képp kuy jullit nga xam xaaj nga bañ ko xam kii mooy xalifa yaa rasulullah ndeysaan dogalu suñu borom su ko defee nag ñu ñaanal ko rek ndax yéen bi woyof ndax yéen bi du lu ndaw du lu ndaw de yàlla na teer yàq moom te ñun dañu am li tubaab tudde certitude dañu dañu am certitude ci ne yéene yi bàyyi Muhammadul Amin mooy la Seydina Isaa waxoon bàyyi lay ba mu ko dencee ci suuf daf ko ni tool bi nga ma bàyyi dinaa ko bay ba bu ma ëgsee ci yow di nga xam ne bay na Mamadou Lamine nag yéeneem mooy mag ñi ko fi jiitu fañ ko yóbbu woon mu wees kon yàlla na ko yàlla may kàttan bi ak wér waaye yàlla bàyyee ka ay rakkam man damay wax idd soo nee Baye Mamadou Lamine teg ca Baye Imam Mouhamadou Mokhtar soog cee teg Baye Imam Libaas man loolu laa wax ndax loxo bii ma nga ca xalifa ba loxo bii ma nga ca magam ñett ñii fu ñu ne sécurité am fa jàmm am fa diine ji ñoom ndax du ñu ay caaxaankat ñu ñaanal leen dellu ñaanal seeni doom Seydi Thiaw mu sunu mag bu baax loolu mu bàyyi ran ak yiw tu baax waaye Seydina Laay borom taxawaay li mu yem ku ko yor billaahi ku mu ëgg ci yow di nga xam ne du caaxaan kon yàlla na woyof moom itam yàlla jàppale ko jàppale ahlul bayt bi yëpp waaye gars yi ki mag ñi dénk tamu doxal ko téye ko ak full di général ay yàlla ñoo ngi lay dagaan yàlla fi yàgg te am wér na ñëpp wax bàyyi ngeen yàlla fi yàgg te am wér macha allah maa ngi lay wax ni ñu ngi jokkoo téléphone muy yónnee ngërëm ak cant ci taxawaayu daayira yi ci taxawaayu fédération ci taxawaayu groupement central ndax nag
bu duloon ñoom diine di sooxe waaye bàyyi njin yàlla dénk ko responsabilité musul nopp lool fa bàyyam tegoon tànkam fal ko mu rafet lool nag te nag bu fekkee dañuy bind ñun ñoo gën a yey bind ci moom ndax fu mu teg tànkam teg nañ te musul tàllal kenn loxo wala déet tàllalul kenn loxo taxaw rek ngir dundal diine maamam ku am mag ju mel noonu mu toog di noppaliku nekk ci liggéey yebal na ñun bu nu ñëwee dinañ ko ñaanal wax leen ba tey ne bàyyi njin du ñun duñu moom bàyyi njin du ñun duñu moom moo tax damay wax ni ku may xool ci moom ba moytul di nga jub ndax sama sëriñ la sama soppe la yàlla na fi yàgg wallahi yàlla na fi yàgg idda ñaanal nag ahlu bayt bi yëpp beral nuyoo ziyaar suñu rakk yu baax yi alaaji jibi alaaji baara ci taxawaay yàlla na ngeen teel wallahi mag ma waxoon na kuy def ci diine ji bokkul ak ku ci dul def yàlla na leen yàlla fay maam Sini Laay toogaayam dam day fàttali bayraan ak sëñ Ñablaay kon Alassane jërëjëf ci sa taxawaay yàlla na la yàlla fay ñaanal nañu ñëpp waaye ëlbatiku nag ñaanal suñuy imam ni ma ko waxee léegi imam libaas yàlla na la yàlla fay amoo xëj ak seen ci dëkk yàlla la yéen nga nangu ko te rafetal ko waaye sa digganteeg sama nijaay Baye Mbaye dafa sori ci ñun yow mag nga ci ñun nijaay nga ci ñun ndax sama nijaay Baye Mbaye seen kóllëre dafa dëgër te dëgg yàlla na la yàlla fay ñaanal imaam libaas fay mu teeri jàkka ji taxawaay bi rafet yàlla na la yàlla yokk sut jërëjëf ñaanal nag mag ñi nga xam ni fu nu jëm ñu ànd ak ñun daara jërëjëf Yaxya jërëjëf maa ngi gis professeur Mbaye Diop wala déet yàlla na yàlla fay ñii fu ñu mën a ne ñu ànd ak ñun Yaxya Seyna Diop bi nag ñu ñaanal ko moom itam mu yàgg fi tam wér ndax lii rek la xam yàlla na nga teel ziyaar maam ndongo yàlla na la yàlla barkeel te jàppale doolu sa sutura ak sa xéewal bu baax a baax maa ngi teerale nag sama ngërëm ci samay nijaay idda ñii ñooy samay nijaay jiital ci sama nijaay Adama Thion yàlla na fi yàgg waaye ñu beral nag cant nijaay Daawda ku sonn ci bis bii waaye ku am yéene ci ñu xam kan mooy maam Cerno te nag li muy wax wóor lool nag ndax ca mag ñi la ko jëmee làmbatoo kon nijaay jërëjëf ci taxawaay bi dañu lay ñaan nga yàgg fi te am wér loolu lañ lay ñaanal suñu tante yëpp macha allah monsieur le maire jërëjëf ndax nag sa toogaay ci biir wéttal noo ngi ñaan yéen bi yàlla na ko yàlla woyofal waaye commune bi moo fi def pavage yàlla na daj ci dëkk bi idda daayira yi dañu leen ñeewante waaye yàlla na ngeen màgget ci lii dañu wax leen amin yàlla na ngeen màgget ci lii te yàlla na ngeen am xaalis yàlla barkeel leen jigéen ñi yàlla barkeel leen yàlla suturaal leen may leen ay borom kër yu baax yàlla bu leen fàtte diine yi ma tëj nag ci suma waykat yu baax
tey duñu fi yàgg Mbay Saar waaye ñii fu ñu jëm yàlla tax taxawaalu ñu benn yoon waykatu Laay nag bu tilimee na seetaat bopp waykatu Laay bu tilimee rek na seetaat bopp wallahi kuy tagga Baay Laay foo mën a ne yàlla dina la teral yàlla na leen yàlla teral may tëj nag ci sama rakk ju baax ji defe naa ni sëy naa bi nu jógee fii léegi ci kaamil ñu ngi jëw Idriss jëw bu rafet bii gi defe naa Fatou Laye mën a seede la maa ngi koy jëw ndax taxawaay gis ngeen taxawaay dafa am solo de nit ki bokkal ak moom lu ne waaye bu taxawaay jotee boo taxawul rek wuute am yow nag da nga taxaw te yàlla tax noo ngi lay ñaanal yàlla na nga teeri yàlla na nga teeri yàlla na nga teeri yàlla na nga teeri waaye président Ndine Alla ngeen rek may dimbali rek may dimbali rek ñu ñaan ca imam Ndine Alla mooy président fédération waaye tàyyiwul benn yoon yal na la yàlla jàppale Ida laaj bi may laaj mooy ndax sunu dunda neex na nga ni waaw baax na imam Pikine Seydina Ismaïl jërëjëf dama ni ndax sunu dunda neex na am na ñu naan lool bu ñuy natt mbaax ak mbon du ñuy wax bu mbon notee baax dañu naan lépp bon bu baax notee ñu ne baax moo not lépp baax waaye ndax sunu dunda neex na li wér mooy aglabu naas xayaatuhum laysa tayyiba li ëpp ci nit ñi dunduñu seen dunda neexul mu leer caméraman bi léeg-léeg nga def nii ndax damay bëgg a xool ñi gis nga xale yi jataay yi na ngeen ci bàyyi xel fu ñu toog foofu ñu fàttali leen ko ndax doo jël sa temps bi def ko fii di ñibbi te amoo dara loolu nga bañul ñëw moo gën ma bëgg lii saa su ne ñu fàttali nit ñi ne du caaxaan diine la te diine dafa sëriñ dama ni li ëpp ci nit ñi seen dunda neexul lu tax parce que lu ëpp ci nit ñi dañu sori yàlla ku sori yàlla nag yàlla tuuti ci yow xala wax ku sori yàlla yàlla tuuti ci yow lan moo tax ki jël léppam jox ko àdduna amul sikk ne dina sori yàlla waaw waaye nag sunu borom daf ko confirmer ne ñi nga xam ne ñëpp dañu maa sori seen dund du neex wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka yàlla dem yoon wi ma leen teg ku ko wàcc sa dund du neex mooy alxuraan ak sama ndaw lii di yonente di bàyyi lay bu ngeen ko wanee ginnaaw seen dund du neex yoonu yàlla nag ko bàyyi
li mu digle ci téeréem nga wan ko gannaaw royo yonentam sa dund day xat ci stress ngay dund ci jaaxle ngay dund xoolal boo amoon adduna ak li ci biir doo am jàmm maa la ko wax kon leer na ne li ëpp ci nit ñi seen dunda neexul waaw dunda gu neex nan lañ koy amee dund gu neex mu ngi tàmbalee ci tudd yàlla di ko xalaat foofu la tàmbalee yi maam dund gu neex mu ngi tàmbalee ci tudd yàlla di ko xalaat la ilaha illallah parce que tudd yàlla mooy dund xol te xol mooy nit xol mooy nit jamono booy tudde yàlla xam li ngay tudda lan la xol bi day dund doo ci yem waaye day dal jëf ju baax danay yomb maanaa bi nag buñ koy résumé mooy baatu laa ilaha illa allah mais baat bi du caaxaan parce que jamaa maana tawxid dafa dajale lépp tawxidu rububiya uluhiya sifaat ak asma yëpp mooy laa ilaha illallah laa ilaha illallah nag soo ko déggee sa dund day neex wallaay maa la ko wax boo ko déggee sa dund day neex gis nga yàlla ba muy wax iman yaa ayyuha alladina amanu kon am na ñu mu dàq laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah ne ne yéen ñi gëm bu mu doon alal bu mu doon doom bu leen dara jaral wala loola dox seen digganteeg laa ilaha illa allah kalimatu taqwa nga ni laa ilaha illa allah kalimatu taqwa su bëggee ragal yàlla saxal ci baat laa ilaha illa allah kalimatu najaa bay aadama soo bëggee ragal yàlla wala boo bëggee mucc saxal ci laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah siraatal mustaqim ku bëgg a tegu ci yoon wu jub waxal laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah caabi àjjana mooy laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah kalaami wa ma huwa dëggul labbe ba mu laajee laajam ya junni laaj yooyu ngeen di dégg dernier laaj ba mu xolal bañ ko laajee mu tontu ndax booba dañ ko wax yi ci guddi gi ne que boo xëyee na nga dem ca jàngu ba mu ñëw maskawu toog te jullit la labbe bi ñëw di ko xool ba ci yàgg war a wax ne teg ñu ngi ko sëriñ yow la ñuy déglu mu ne ki nekk ci suñu biir te xamuñu ko na jóg wane boppam parce que yàlla daf leen di defal kashfu ki ne ci suñu biir te xamuñu ko na jóg mu ne teg mu ne bu ma yëkkatee sama kàddu du baax ci yow de mu ne ñokkat jóg ñëpp a yéeg mu ne ko dama lay laaj ay laaj ma bëgg nga tontu ma xajuti xam nga laaj bu njëkk bi lan la mu ne ko lan mooy benn te amul ñaar lan mooy benn bu amul ñaar lan mooy ñaar yu amul ñett lan mooy ñett bu amul ñeent lan mooy ñeent bu amul juróom lan mooy juróom bu amul juróom benn lan mooy juróom benn bu amul juróom ñaar noonu lañ wéy muy xisa bu yëpp laaj ba ñëpp yem xolal waa ji tontu lépp ba ci yàgg mu ne ko ndax dooma may ma laaj mu ne ko laajal mu ne ko dama lay laaj luy caabi àjjana lan mooy caabi àjjana xoolal làbb ba ne tënk
auditoire bi ne ko sëriñ kii dam ko laaj yu bari mu tontu la mu laaj la benn laaj nga ni doo ko tontu mu ni leen su ma ko tontoo ñun ñépp dañuy dugg ci li mu ne mbooloo mu nekk yow loo ànd nañ ci laaj bi lan la mu ne ko lan mooy caabi àjjana mu ne ko caabi àjjana mooy laa ilaha illallah laa ilaha illallah miftaaxul janna mooy caabi àjjana laa ilaha illallah xayyun laa yamuut mooy kii dund ta du dee laa ilaha illallah xaqan baat bi du caaxaan baat bi dëgg la laa ilaha illallah du caaxaan moo tax gis nga xolo koy wax xoolal misaal bi mooy jigéen ñi xulu xam nga léeg-léeg ñu tàcc ne laa ilaha illallah laa ilaha illallah ñoo bokkul ak bii de wala déet ak ñooy naan alaay sama laay alaay xam naa yéen foofu sax bala ñu may yóbbu nga ne laa ilaha illallah waaye xanaa bokku leen ci man daama yaskuru laa ilaha illallah gis nga fu mu génn nga ni laa ilaha illallah nee na baat bi mooy moom laa ilaha illallah ma ni baat bi mooy yàlla laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah déglul bu la neexee nga ni laa ilaha illallah huwa bu la neexee nga ni laa ilaha illallah anta laa ilaha illallah anta moom la boo jàkkaarloog moom nekk yow ndax mu ngi fépp yow laa wax nga ni man daama yaskuruhu ay ku sax di wax baat xataa tamuutu bi lafzi xoolal nga dee ci baat bi nga dee ci baat bi yanziluhu ilayhi bil karami dañ lay wàccal ay xéewal tilka kalimatu taxwa mooy baatu ragal yàlla wal kalimatu tawxiid mooy baatu wiital yàlla sabatna ala al iman wal karami moo tax ñuy ñaan yàlla nga saxal mu ci baat bi rabbaati wa taxwal ilahi wa taxwal ilahi wa tawxiidan sayuridu xayrullahi wan niami dëggul baat bi yéem ndeysaan baat bi yéem Serigne Touba sax dugg na ci ama dawaamu sig waaw foo akbaru min kulli ma da na muridu yafiru Serigne Touba ko wax lu mu wax nga ni amma dawaamu zikru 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 foo akbaru min kulli ma kana muridu yafiru faqultu dhalika bil ilmi wala ubali bidawi inkar fakulu man salani fali jawab khabrun wala tujadilu ala tajawab amma dawaamu zikru la ilaha illallah est-ce que xale yéen a ngi déglu yéen a ngi déglu Serigne Touba nee na amma dawaamu zikru fa huwa akbar min kulli ma kaana al muridu yukfi lu waay bëgg la ca gën a gaaw mooy laa ilaha illallah baril ka déglu de baril ka ci gën ci jaam mu ne fii aaxiri zaman min kulli ma kaana al muridu yuksiru déglu xat qultu zalika bila israr nee na wax naa baat bi te nëbbuuma wala ubaali bi zawil inkaari nee na faalew ma weddikat fa kullu man waaw saalani fali jawaab sëy naa Serigne Touba nee na képp ku ma laaj am naa tontu
mu ni laajal laaj leen ma am naa tontu mu teg فقل من سألني فليا خبر ولا تجادل أهل الكتاب tontu laa nga ci am ko bëgg utlu maa uhiya ilayka min alkitab wa aqimi salaa inna salaa tanha anil fahsaa'i wal munkar lu mu teg wala zikrullahi akbar wallahu yasma'u ma tasna'un لا إله إلا الله لك السقا به المهر lu jëkk لجك الله من ديك وعاد looy setal لا ليس قلوبنا la ilaha illallah naka sa xol di yëg lu wér lu jëkkalam min di ko wax looloy setal xuloo la ilaha illallah jalilu waaye bu leen nay gars yi bu leen nay wàccal ma micro la ilaha illallah jëli la ana jigéen ana góor laay ala laay laay léegi sama xel day rafet laay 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 ala laay laay yàlla yàlla fay leen ana góor ñi ko góor ñi man tey de góor ñi man tey de alors maître Moussa laay ala laay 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 ala laay laay la ku yëkkati sa loxo yàlla yàlla fa say bàkkaar waaye tamit ku yëkkati sa loxo yàlla yàlla fa say bàkkaar yëpp laay ala laay laay la laay waaye tudd leen yàlla laay ala laay laay la laay laay yàlla yàlla fay leen laay ala laay laay la laay laay la la ilaha illallah naka sa xol di yëg bu wér naka sa xol di yëg bu wér lu jëkk làmmiñ di ko wax lu jëkk làmmiñ di ko wax loolooy setal loolooy setal xulubana ku bëgg sa xol sell sa xol ci baat la ilaha illallah la ilaha illallah naka sa xol di wax bu yëg naka sa xol di yëg bu wér lu jëkk
làmmiñ di ko wax lu jëkk làmmiñ di ko wax loolooy setal xulubana man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba la ilaha illa allah la ilaha illallah moom la ñu ngi jagleel bu wér te ku ko jox teggin ñi war nga xoolal lii ñuy wax ku mu neex ci sa xol moom bu amee yiw yow mi koy wax da ngay am ci yiwam la ilaha illallah la ilaha illallah adduna yéefar yi fi ëpp soo waxee baat bi ñoom nokki gu ñu nokki ñu fay dëkk yiw la ilaha illallah la ilaha illallah xanaa yéen bëggu leen yiw la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mooy sullam la ilaha illallah la ilaha mooy sullamu rijaaluna te boo ko dee xalam ci xol mu dal di fukk arwaax la ilaha illallah mooy sullamu rijaaluna te boo ko dee xalam ci xol mu dal di fukk arwaaxana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mooy sullamu xoolal Mbaye Sarr escalier bi góor yi yàlla yéege ba àgg mooy la ilaha illallah wala bëggu leen yéeg la ilaha illallah la ilaha illallah mooy sullamu rijaalu laay te boo ko dee xalam si xol mu dal di fóot arwaaxana nan ànd xel lu tey xalaat buur yàlla moo yeyoo xalaat ci yàlla moo yeyoo xalaat te moo digal ñu koy xalaat te moo digal ñu koy xalaat ñu xam mooy xaaliquna imaam yéen a wax ni force reste à la force reste je suis pas d'accord force reste à Allah déglul am den di jaay force reste à Allah kenn amu fu doole ku dul yàlla فقل لا إله إلا الله لا تخير بما سواه فقل لا إله إلا الله رب كريم ما لنا سواه فقل لا إله إلا الله يا
pour ngeen xam ni force restée à Allah laajal Firawna laajal Firawna ak dooleem Moussa génn na ànd ak saabaam la mu topp leen ak armam ba yaakaar dooleem njabootam naan Moussa inna la mudrakuun ñu ngi nuy dab de dëggul Moussa kalla inna ma'i rabbi sayahdini non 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 maak yàlla ànd te dañuy teel fan la mujj fan la Firawna mujj kon amul doole ku fi am doole yàlla dala ko abal ku fi am doole yàlla dala ko abal nan xellu ci yàlla moo yeyoo xalaat moo digal ñu koy xalaat ñoo xam ni mooy xaalixuna ici problème boo mën a am bu julli jotee boo ne allahu akbar te xam ni laa ilaha illallah dootoo am problème mais allah akbar lu muy tekki jafe-jafe boo mën a am boo ne allahu akbar li muy tekki mooy sa problème bi yàllaa ko gën a màgg idd dafa am koo xam moo yàq suñu dund ba tax suñu dund neexul kooku waruñu ko may yoon moo tax mani la tabul di may layin sa noon bul di may layin sa noon tabul di may layin sa noon lu tax dalay sori leeru fikar nekkoon mu xañi ci li jëruri te mooy si maar askarna mu naan tabul di may layin sa noon dalay sori leeru fikar nekkoon mu xañ li jëlure te mooy sima askar in sa noon bul accepter seytaane di dox sa digganteeg yàlla tabul di may in sa noon lu tax dalay sori leeru fikar dalay sori leeru fikar nekkoon mu xañ la cër bu rëy nekkoon mu xañ li jëruri loolu sima te mooy si maar askarna yàlla mooy kan Seyna Diop dama bëgg sunu dund neex te li koy neexal mooy laa ilaha illallah moo bind ñépp ci coobare melal ku ne ci coobare sun doole néew ci kanamam moom yàlla ñu xam ni yàlla mooy xaaliquna yàlla mooy def lu ko neex dogalum yàlla jiitu na ba la mu bind voilà dara bu jiitu dogalam dara bu ginnaaw dogalam waa guddi na dama wax na dafa am baat boo xam ne mbindeef amu fa cër muy kun fa yëkkoon ci kanamu yàlla amu ko dama wax ni loolu ñu tuddee impossible amu ci yàlla lu impossible amul ci yàlla jalaalikun la ilaha illallah ci coobare melal ku ne ci coobare su doole ci kanamam moom kattanam déglul yàlla moo bind nit ci coobare wala déet ku fi bind boppam melal ku ne ci coobareem xoolal ñi xëy sax ñu ñuul
ñi am yaram ñi ñàkk yaram ñëpp yàlla leen melal moo bind ñëpp ci coobareem melal ku ne ci coobareem waaye xam nga lu yëpp suñu doole néew ci kanam kenn amul doole ci kanam mbaa xam ngeen yi fi dàq yëpp yàllaa ko dàq waaw yi neex yëpp yàllaa ko dàq dafa neex boo xam ne moom la sama am xam li ma am sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah la nu bàyyi lay jox la ilaha illallah la ilaha illallah la nu bàyyi lay jox la ilaha illallah moom la nu bàyyi lay aromatul mutaan ni ma waaye ko jërëjëf ngani lan ma ni damay jukkal kii tax ñu xam mooy borom escalier bi kooku kan la limaamu xayru xalqilaay baa xam ngeen ni dafa am jëmm joo xam ni moo wan bàyyi laay ba ñu xam ko mooy Abdoulaye Boulaye ak a leer wala déet jar na jukkal wala déet waaye damay jukkal kii ndax ñu xam limaamu xayru xalqilaay kooku kan la mooy Abdoulaye Boulaye gis حفيد خير الورى بهم الفيوضات لولا هو المسمى كوكو بوغين كخمول موم لا نيو تودé بعبد الله سيف الهدى موي عبد الله جاسنكو حفيد خير الورى بن لا لاجي موي كان موي ستو رسول الله بهم الفيوضات غانا موي دوكل كي تاخ ñu xam waaw limaamu kooku kan la mooy Abdoulaye Boulaye limaamu la déedéet waxaatal ma dégg waaw Sëriñ Ablaye dig bi doxoon ci diggante tarixa yi moo ko dindi nit doon yu xaasu bihi min ar-rijaal billaahi boo koy tëkkale ak keneen da ngay jóg kon lu baax lu baax ana waxee waaw ko maa xam ni yow ci xottu ma ma ñëw إلى الخير لروح الدين في أمة شتت مشاربهم روح العصابات سيدي عبد الله غني إلى الخير لروح الدين في أمة جم جي مو دندل ديني ci xeet شتت مشاربهم روح العصابات Ablaye déglul noo ko waxee léegi kon bàyyi Abdoulaye dama ne mbaax du baax lu baax du baax ba weesu baax bàyyi Abdoulaye bàyyi Abdoulaye yaa jàll baax mbaax a ngi yem mbaax a ngi yem ci xool di baax sama
bàyyi lay Seyna Issa maam Njoon wax a wax ba bëgg a dee te tuddoo sëñ Ablaay mu ne la jàngay neex mu nga ne la toog seen ginnaaw mu Ablaay Thiaw mu Seyna nag xoolal papara dama bëgg 100 micro ñu waxal ma loolu lu baax lu baax lu baax lu baax ana góor ñi waaw maaxa ñi yam mu teg lan mbaa xam nga ni woote boo gis daf bu wéyee rek bu sottee rek dafa am ñu la jàppale
wala déet ay da yaa ngi dégg aywa déglu leen woote boo gis laa wax ca yonente yi ba ci ki mujj ñëw bu sottee rek dafa am ñu taxaw jàppale ñooñu nag yittewoo ñu rek seen ngëm dañu gëm ba pare di jullee ko woor waaye yemuñu ci dañu yittewoo tasaare diini ji mais dañ koy jaarale ci kano yi ñii xam-xam la ñuy am di bind di tas ngir diine ji siiw ñii am alal di ko joxe ngir diine ji ñoom ñii jàmbaar feeñal seen jàmbaar ngir diine ji ñoom ñii nag ci comportement bu rafet ci la ñuy taxaw ngir dundal diine ji ñu def ay sacrifice ci lépp lu ñu am lu mu rëy bu diina soxlaa rek ñu jox ko diine ñooñu nag la ñu doon def ngërëmal yàlla rek lañ ci doon sàkku ñu ci ngërëmal kenn mu mel ni ñu mel noonu ci la lislaam tase yonent bi nekk mag jàkkaarloog noonu ñu néew lool ñu wéeru ci yàlla nag ginnaaw ndimbalal yàlla dafa am ay jàmbaar yu taxaw jàppale leen xolal jàppal ku mel ni Hamza aywa Hamza dafa dañal fasam ñëw ci pénc mi wàcc saafonte coow li bari mu ne waa lu xew am ku bàkku ne ni ma def yonent bi gars yi ne ko loo ko def avec mbégte mu ne dama ko fekk muy julli ba su jot ma joggi ci los yi ba muy bëgg a dam rek gars yi di jubile Hamza ne teg am ku ni man de dama fekk mbàqu gëléem gu dee ba nëpp ma fekk ka fi mu toog rek ma sotti ko gars yi jubile waat am ku ni dama gas kat def ci ay dëkk li ñu tudde pëkkatal mu dëgg ca dal di suro xoolal Seydina Hamza ne waru leen ko def loolu ñoom dañu yaakaaroon ni ñoom la faral mu ne leen waru leen ko woon def loolu ñu ne ko mu ne parce que sunu mbokk la coow li bari rek Hamza nu wël bi dem seeti rasulullah sukk ci ruumam ba nekk ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah dal di taxaw ma ngay dimbali l'islam ca doole ja Seydina Umar moom itam bañoon l'islam yeneen ta taxaw ci dëngëru Kaaba ga naan allahumma layyin ahadal umarayn ñaari Umar la woon mu ne yàlla dama bëgg nga nooyal benn Umar bi teg na ci ñoom ñu dugg ci l'islam am nañu njariñ xoolal Omar a nga dëgmal këram di dox jigéenam bu mu bokkal ndey ak baay moom moo jël ku ñuy wax Xabbaab ibnu Arrata mu koy jàngal alxuraan mu jékki-jékki seen Omar di ñëw mu ne Xabbaab làqatul dafa soxor làqatul Omar ni dël ne jigéen bi li may dégg taxaw ma ko lan la mu ne ko déggoo dara mu ne ko waxal rek Xabbaab génn ne ko alxuraan ji la mu ne ko luy alxuraan mu ne ko moom la yàlla wàcce ci yonentam mu ne ko jox ma ko mu xool jigéen ba ne ko déedéet bu ko teg ci loxoom ndax setul laa yamassuhu illa al-mutahharun kii ko setul waroo ko laal rek mu ngax di jigéen bi deret ja sar xoolal mu ni jigéen ba maa ngi dem kër yonent bi ray ka seen diine ji jeex ma ngay dem jékki-jékki rek saaba ya gis ko muy ñëw ñu ni yonent bi Omar nga nee di ñëw gàddu jaaseen ju gudd ji Seydina Hamza na ñàkk bàyyi leen ko mu ñëw bu ëndee jàmm fekk ka bu ëndee safaan ba fekk ka Omar a ngi ñëw di ñëw ba ci yàgg Rasulullah na ñokket ne bu ko kenn gaar ba bàyyi leen
muy ñëw ba jub rasulullahi nabi ne ko Omar yëgagoo ba tey ni yàlla mu yónni mu ni teg sukk ci suuf raam ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah waaye seetal jàmbaar ji ma ne ponkal yooyu nag dañu bari taxawu lislaam jàppale lislaam yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam gàddaay na nag ndax xat dem na Madinatul Munawwara foofu la sose dawla islamique jadida état islamique Madinatul Munawwara la ko sose ba mu ko sosee nag tekkiwul ñoom waa Medina seen rôle nekkul rek pour recevoir muhajirin kay dañuy recevoir muhajirin waaye nag dugal leen ci biir société bi wan leen nu ñuy amee ndax seen wàllu économie ndax mu dox ci ñoom ndax jamono boobu juif yi ñoo occupé économie bi yor ko ba pare di leen santaal teen yi nekk ci Medina yëpp juif yee ko moom sonal jullit yi laal xoolal ku mel ni Seydina Ousmane génn Seydina Ousmane nu mu xeex taxawaay jënd teen jox jullit yi rasatu Tabuk ñëw Tabuk mu doon xeex bu metti bu jafe sori lool tàng lool te alal amuñu ngànnaay amuñu dara alxuraan a koy junj jullit yi jaaxle lool xoolal ku ci ñëw ci Rasulullah ne ko dama bëgg a xeexi te aw ma fas aw ma ngànnaay yonente muñ leen ndax dara nekk ko fi rek seen rongo yëppoo xoolal bi parce que déglu leen ma maa ngi ci fu sew xoolal loola di wéy jékki-jékki Omar ne mu xeex jël junni alfu dinaar te fekk na booba nee na jullit yi ku am business ñëwul ma financé jàppale leen gars yi commencé placé waxtu woowu nag mu jël alalam jël xëpp ko Rasulullah nekk maa ko def ci xeex nabi nag yéem di xool Ousmane ba ci yàgg mu ne maa darra Ousmane maa faala ba'da al-yawm mu ne Ousmane jëfam ji ginnaaw jëfam ji yàlla seetal na ko ci lépp buy dee di dem àjjana seet leen lii rek mu ne ginnaaw jëfam ji yàlla raxas na lépp buy dee di dem àjjana Sëriñ Tuubaa ne mu xeex ne am naa lu ma ci wax baata nabi yoon ila fajri yarumu ridan min allahi zaata biinukumaa jëfi Seydina Omar jooju moo war a Rasulullah samaam julli géewa ba yeggal fanaan ca jàkka ja ba asamaan set ba fajar di ñaanal Ousmane Sëriñ Tuuba waaw Sëriñ Tuuba lan la wax nee na wa fi xaala nabi Ousmane yasfawna sabina alfan wa kullul haqquna xoolal sabuna alfan juróom-ñaari junniy nit yoo xam ne dañu waroon a dem safara jëfi Ousmane jooju tax na yàlla ramu leen ma ñëw waa gaañ bi yàlla xéewalalee lislaam yonente bu tedd boobu ci coobareem la ko delloo si waat ci aaxiru zaman mu soxla la mu soxla woon démb ci ay góor yi yàlla yi taxaw góor yi yàlla yooyu nag bàyyi laay wootam ba siiw na am ñu gëm am ñu weddi wàllu gàddaay siin gàddaay kajoor gàddaay saalum gàddaay gox yëpp gàddaay ñëw bàyyi lu ñu am te lañ fa bàyyi mënuñu ko indiwaale ndax mënuñoo indiwaale seeni tool ñii seeni soxna bàyyi leen ñii seeni waajur bàyyi leen ñu ñëw wuy si bàyyi lay ne leen ëgsi ngeen ñu ne waaw mu ne dina ma leen tàgg ba gaan gaa xam ne den la lekk ba suurta du ngeen daj tàpp bàyyi laay nag ci waxtu woowu mu soxla ku mel ni Ousmane mu soxla ku mel ni Ousmane
kooku kan la maam Thierno Sarr Thiom taxaw nag taxawaayu ay saaba dafa taxawaayu Aboubacrine ca dëggu ga maam Thierno taxawaayu Omar ca njàmbar ga fit wa taxawaayu Ousmane ca tabe ga taxawaayu Aliou moom itam ca njàmbar ga maam Thierno yii la boole ndax yéen a may dégg seen maam yii melokaan la boole Seyna Diop xam nga lu mu jëkk def dafa ñëw xam ne way gàdda yi ñëw nañ te soxla nañu liggéey tool yii ngay gis muy tool yi Cambérène maam Thierno ko jox bàyyi lay ndax dégg ngeen ni moom ba pare nag modeste bi nekkoon ci moom nit dina def teraanga ba pare di ko wan ñam ko def mais xoolal dafa ànd ak saaba yi ànd bu noobu wanu leen benn yoon maa leen may lii waaye fekk na maam Thierno moom digganteem ak Baye Laye balay Baye Laye di woote la soo nijaay daw da léeg-léeg mu ni avant pendant après n'est-ce pas avant pendant après sama nijaay waaw kay xoolal Baye Laye histoire bi bu ku ko bëgg a xam dëggul sama nijaay daw moom la maam Alassane maam Thierno ak magu Baye Laye maam Biram ak Baye Laye ci boppam ci diggante Tóngoor daagu daan ak Ngappor yàlla sama borom dogal li xew ba mu xewee Baye Laye woo maam Thierno ne ko Thierno dénk naa la limaam dénk naa la limaam Thierno téyel ma limaam Baye Laye ànd ak maam Thierno dal di woote bi maam Thierno taxaw ci wetam waaw góor gu màgg googu suñu dee dundal guddeem war nañu ci jële ay leçon ne leen ma waaw war nañ ci jële ay leçon idda na mu joxe woon ay toolam jox ko way gàddaay ba seen dund dal kon day jaadu ñu laaj suñu bopp ñun sët yi lan mooy suñu taxawaay tey loolu mooy question ndax doy na rek ñu jàng alxuraan lekk naan ndax doy na di tiitaloo suñuy maam yii nga xam ne Baye Laye leen xool ne leen antum kuntum fi manazilil awwalin xoolal martaba bi Baye Laye da leen xool ne yéen nag wàccukaayu gaa yu jëkk yi yéen a yem maam Thierno nekk ci biir waaw war nañu laaj suñu bopp tey nii ñuy tiitaroo suñuy baay suñuy maam ndax ñoom ñu ngi tiitaru ci ñoom loolu mooy question parce que maam Thierno maamu ñëpp dama ni tey njaboot gaa ngi nii toog gis ngeen ni ñuy bàggantee ndax seen guddik maam la mani ñun ñu ngi tiitaroo maam Thierno di tiitaroo Baye Libaas Thiom ñaari Baye Libaas yi di tiitaroo maam Ablaye Gote ndax ñoom ñu ngi nii tiitaroo ndax sunu comportement méngoo na ak woote Baye Laye ñun amuñu ay tool yu ñu joxe wala déet amuñu ay tool waaye am nañu ay xol yu ragal yàlla xol yoo xam ni idd li mu war a ëmb mooy mbëggeel ci biir famille ndax yéen a ngi may déglu jigéen ñi déglu leen ma xol boobu mbëggeel la war a ëmb yàlla wërsëgal nanu ay làmmiñ yuy tudde yàlla bu ñu tuddee yàlla ba pare
ay waay nañu góorgóorlu ba bu ñu wax safaan jéem ko ci suñuy mbokk képp ku gëm yàlla gëm yonentam waxal lu baax wala nga noppi ay waay déglu leen nanu wax lu baax wala ñu noppi idda xol bi sunu xol yi ñun sunu xol yi buñ ci denc mbañeel nanuy dox ci aw yiw bu mu nekk source lu bon xol bu la ko yàlla joxee nga chargé yu lu bon bu boobaa sa dox lu bon lay doon sa jëf lu bon lay doon buñ ko def mbokk yii maam waxoon na kunu musaatan wa julaasan kuy jóg di dem na la yiw tax a jóg safaan ba nag toogal bul dem laaj bi du alal ju bari mu ngi ci xol bu tabi ngir jóg laaj bi du alal ju bari mu ngi ci xol bu tabi moom la mag ñi amoon ba pare nag ñu xër ñun ñëpp dañu war a xër ci tasaare jàngale Baay Laay mais nag ci kanaalu diplomatie bu kenn heurte kenn ngëm dafa sacré bu kenn force kenn dama ni kuy waare ci Baay Laay na nga am diplomatie am na ñoo xam ni dañuy leeral far lëndëmal te loolu danger la ci diini ji moo tax ma koy dénk sama bopp di ko dénkaan ñu roy maam Seydi mi nga xamante ni dëkkam bii maam Thierno Sarr coom faatoo dëkkam bii jubluwaay ñëpp la woon te ñi fi daan ñëw seetul woon ban tarixa la ñu bokk ana maam Ibrahima Seck di tiijaan bu mag bari xam-xam maam Seydi fat ko tey njabootam ñu ngi lii gëm Baay Laay kenn du maam Seydi ana bàyyi bu guma muy bàyyi fàllu ñoom murid bu gëm nekk ak Seydina Issa xoolal mën naa ci lim ba ci ay catholique ci dëkk bi ay catholique hébergé nañ leen ci dëkk bi ñu dem ba may leen fi kër boo dégg mu naan ñëpp fa daan boof mel ni xajum yoof ci àdduna soof bilaa xita kon idée ndonali du lu woyof lu diis la li nu war a yëg mooy màggug responsabilité bi li ñu yonu dafa am solo moo tax ma wax ni képp koo xam ne da ngay tiitaroo sa maam tameloo ni sa maam xas nañ la ñu wax la ko wala ñu bañ la ko wax kon li ci am solo rek lenn la ñu ngi nii jàkkaarloo ngir guddeem gii toogaay bi rafet lool ñoom nag la leen waroon def nañ dem nañu ñun ñoo fi des li may ñaan di koy ñaan mooy ñu joxante loxo alifun maaluf foofu la doole ji ne parce que tey dara jaru ko fi ñu jëm ci noonoo ak bañante ak di wuññante ay ayib yàlla def na suturaal na nu suturaal suñu bopp sunuy maam kenn mënul tudd diine Baay Laay ji génn ki ci maam Thierno Sarr laa wax nga wax histoire Baay Laay génn ki ci mënul nekk Baay Laay taxawu na maam Thierno taxawu ko Baay Laay dem mu deseeg maam Seydi taxawu maam Seydi bi 1917 taxaw rek ci wetam waaw ku am maam ju mel noonu loo ñuy def ci lu baax kenn waru la ci jiitu wa amara rabbi bil matlubi ijratahu ndeysaan ila sawairi nam wa zaman
waaw waxtu wa jot na bàyyi laay yàlla digal na ko nag génnal génnal fan la jëm waaw bàyyi laay ba mu jógee ñamu àndaloon ñeent lañu kan moo leen juróomeel kan moo leen juróomeel mooy sangu adduna ak alaxira moo leen juróomeel ñooñu kan ak kan la moo war a jiitu xaarixu juumul awaluhum Cerno Saar Coob awaluhum Cerno Saar Coob ak kan déglu foofu la secret bi ne te waxtu wi jot na awaluhum Cerno Saar Coob aminu ixwatihi wa dem salaatu ala Seyda déglul Seyda déglul awaluhum Cerno Saar aminu ixwatihi pourtant day saaba yi bari nañ ku nekk am na cër waaye lu tax bàyyi lay tànn maam Cerno amin foo ko dégg kuy wóolu la ni Rasulullah wóoloo woon Babacar noonu la bàyyi lay wóoloo woon maam Cerno aminu ixwati ak kan des na de Abdoulaye Samba Aïdane Ali Baye wa Umu xayru rafiqi lahu bi ali jannati doy na gazu doo ma may leer